mandataire bu Ousmane Sonko Ayib Daffé delluwaatoon na niki tey si suba fële ca direction générale des élections ngir rek daal di récupérer fiche de parrainage ngir ki nga xamante nag moo di leader bu parti ba woon di Pastef waaye nag li mu amoon démb rek moo amaat niki tey dañ ko daal di gàntal ngir mu dugg ca boobulee bërëb moom mi la di xamle ki la di commissaire Sarr moo génn daal di koy xamal lu ni mel bu ko laajee nag lu ko waral bile commissaire daf ko daal di tontu rek ne ko loolu rek la ko mën a tontu ci jamono ji moom mi la di Ayib Daffé mu ngi àndoon ak benn huissier ak ki la di Cheikh Tidiane Dieye ñu gunge ko ngir mu récupérer ji yooyu les fiches de parrainage moom mi la nag di Ayib Daffé daal dina ñaawlu bu baax a baax lu ni mel ndaxte daal dina xam ne nag yeneen ay mandataire bàyyi nañ leen ñu dugg ca boobule bërëb direction générale des élections ngir récupérer ay fiches de parrainage ngir yeneen ni candidat mi la di Ayib Daffé di si yokk ne rek waa direction générale des élections li ñuy def nag du lenn lu gañ ab temps ngir état bu Sénégal mën a xool yeneen ni bërëb yu mën a jaar ngir gàntal bokk Ousmane Sonko ci jamante njiitu réew ñu dëgmal waaye moom mi la dina xam ne nag xeex bi dinañ ko wëyal judiciairement ak politiquement ba ki la di Ousmane Sonko mën a bokk ca jongante njiitu réew yu ñu war a amal fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 ci fàttali moom mi la di Ousmane Sonko dañ ko gàntaloon rek li la di jox ko ay fiche de parrainage ndaxte liñ ko génn woon ci liste électorale yi ci boobule jamono la ñu def ay recours maanaam ñu koy layal ginnaaw ba cour suprême joxe DGE dëgg ñu defaat rek fële ca tribunal bu grande instance bu Ziguinchor ci le juge Sabassi Faye daal di rek jël ndogal bindaat tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi waaye boobu ba léegi waa direction générale des élections joxaguñ fiche de parrainage mandataire bu leader parti ba woon di Pastef. Ndar nag war na am port de pêche amoon na quai de pêche dafa yàqu loolu moom mën naa jël engagement bu solennel dañ ko def ndax loolu suñu biir réew la te xam naa ni ñu ngi koy préparé nañ ko. la ma bëgg ngeen téye moom mooy 2014 président Macky Sall dafa ñëw dama bëgg ñu xool nan la ñuy tabaxee réew mi ci ñaar fukki at ba mu koy wax xamoon na li moom mais li ko yittiloo mooy askan wi parce que réew kenn du ko uti di làmbatu réew kenn du ko jox koo xam ne xamoo foo jëm moo tax ma ne nañ ko waxtaanee nañu ànd ñun ñëpp ñu toog seet ñu jox ko ay borom xam-xam équipe bi ñu ko dénkoon ñëw nañu ba fii ci Ndar ñu ne nañu xool jaar-jaaru réew mi bu àdduna bi dee dox ñu am ay jafe-jafe fan la nan la Sénégal war a mel ak yan ban taxawaay la Sénégal war a am secteur yëpp ñu gis jël leen. am na nag ñoo xam ne loolu seen xam-xam la seen nañ laa ne fii ak juróomi at nii lay bindoo fii ak ñaar fukki at ak juróom nii lay def nii lay bindoo fii ak ñaar fukki at nii lay mel ku mënul def planification koo xam ne du wax planification taxaw rek ci kanamu askan bi di wax ay projet jàppale ne naxaatekat bu mag a ngi noonu kon lii ngeen wax planifié woon nañ ko ba pare dinañ ko def incha allah fii ak weer bi di dee. bii leen ndaje ñu amal ko ci ab contexte bu particulier ñu daal di ciy nemmeeku ay crise yu bëri ci àdduna wërngal këpp loolu le moo waral ba tax sax yi la expert daal di daje ngir daal di xalaat ban jumtukaay la ñu war a liggéeyee. jël bés jagale ko xel ak xalaat. li nga xam ne mooy jëmal réew mi ci kanam ñu sukkandiku ci loolu pour que tànn ci bés bi it ñu xaatim li nga xam ne jumtukaay la bu ñu bëgg a continuer di liggéey ak 3FPT. Sénégal dafa mës a am gëdd ci biir àdduna bi te li ko indi xam-xam la woon xam-xam boobu nag mi ngi moo fi ne ba tey loolu nag la ñu bëggoon que nit ñëpp ñu daje tënk ci ay xam-xam ñu mën a fexe ba li ñuy xalaat di ko jëmale ci ñun mu jóge ci ñun dellu seeti ci ñun te ñu ba fexe nag ba ñu wàññi jëggaani bi ñuy jëggi xam-xam ci bitim réew te mu am ci réew mi ba des. assurer lii di wàllum formation ngir daal di taxawu yile entreprise ci seen i bëgg-bëgg yooyu moo di objectif yi nga xamante ni nii ñi di waa 3FPT daal di woon nañ ko fixé ñoom ñi le ñu daal di woon teewee ci bile ndaje. convention nag bi ñu liyee dañ ciy xool rek nan la ñu mën a def ba mën a tàggat
ñi composé confédération boobu noonu ci wàllum rek seet ñi nga xam ne ñoo bokk secteur bi ñuy liggéeyee ñu mën leen tàggatandoo mu nekk ay formation inter entreprise mais mutualisée mais ñu mën a xool tamit ci wàllum tàggat boobu loolu yan sunu économie lan la soxla ci ay ndaw bu ko defee ñun ñu mën a anticiper ci formation ci ndaw yooyu mais ñoom tamit entreprise yi fi nekk yan lañ soxla comme ay compétence bu ko defee ndaw yooyu ñu former leen ñoom ñu mën leen jël éventuellement léeg-léeg nag mu tombé ci compétence boo xam ne jotul sax am léegi 3FPT am na kuréel boo xam ne mën na leen gunge pour fekkee ne ñoo war a bindaat programme bu bees ñu mën koo def ànd ceeg sunu ministère bi nga xam ne. évaluation yi nga xamante ni daal dinañ ko amal jëmale ko ci plan Sénégal émergent wone ay défis yu yees yi nga xamante ni war nañ ko daal di relever ngir daal di suqaliwaat lii di wàllum koom-koom. damay jàpp ne mooy souci bi gën a mag tey ci entreprise yi am moo tax loolu bañ ko xoolee gis ko ñu lancé benn concertation ànd ci banque centrale ak acteurs yëpp bancaires yi yëpp loolu moo taxoon y a de cela un mois ci lañ présenté programme boobu ñu koy tuddee programme de financement massif et sécurisé pour gunge entreprise ñu gën a mën a accéder au financement bancaire naam financement bancaire am na solo lool parce que moo ci gën a am doole mais yeneen financement yooyu aussi fàttewuñu ko ñu koy tuddee financement innovant yi ñu ngi ciy liggéey ci programme boobu di renforcer l'éducation financière des entreprises pour fexe surtout ci financement innovant yooyu nga xam ne tamit ay opportunités la ñoom ñu mën ko saisir. Première édition journée nationale expert du Sénégal ñu daal di ko amal ci bile thème mu di métier expert ak consultant bu Sénégal enjeux et perspectives yile acteur daal di saisir bile occasion ngir daal di gën a xamle ak lii di métier expert ak consultant waaye tamit dégager lii di ay perspectives. lii ci école bi ren dafa am un déficit de 8000 enseignants may fàttali ñun en tant que acteur ñi nga xam ne ñoo yëngu ci biir école bi. ci at yi dañoo defoon li ñuy wax assise sur l'éducation et la formation ñu gisoon ne lu jëm ci 40 000 wala 45 000 enseignants dañ ko war a recruter pour école bi war a dox ni mu war a doxee mais tey bu ñu waxee naan ñu 8000 may fàttali ni du 8000 enseignants moo manqué c'est comme si tey 8000 yooyu bu ñu ko recruter woon école dutul amati problème de déficit donc foofu laay waxee bi ñu des mooy ren dafa am ay problèmes yi nga xam ne école ubbeegul sax problème yooyu démarré ñu gis ne école yi nga xam ne ñu ngi ci ndox mi école yi nga xam ne élèves yi inscrire guñ parce que parents d'élèves yi amaguñ lu ñu inscrire école yi nga xam ne syndicats yi am na ay doléances yu ñu posé woon état war ci indi ay saafara loolu nekkagul ak yeneen yoo xam ne mën naa ci gën a sori waaye yooyu gis nañ ne état jéemu ci apporter benn solution ñi ngi am seen benn agenda président de la république nee na mi ngi dem defi en tout cas conseil des ministres décentralisé wala conseil des ministres interministériel délocalisé alors que école baa ngi fi nekk priorité wala nekk sur priorité gouvernement bi mais ñoom joxuñ ko gëdd bi mu war ministre yaa ngi toog seen bureau faalewuñu askan wi ñi ngi xaar nag problème yi nga xam ne wala question yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy posé ni ko état bi daan defee ci bu jafe-jafe amee ñu génn def conférence de presse wax ak askan bi jox leen information yi ñu laaj dalal seen xel wax également fan la ñu war a jaar pour école mën a retrouver seen solution bi ci njëkk mooy waxtaan parce que ren état du Sénégal dafa jël décision doxal sans associer les acteurs ñu constaté ko ne leen nag lu ci mën di am yéen la donc waxtaan foofu mu am waxtaan boobu dafa war a lalu ci dëgg waxtaan boobu aussi dafa war a lalu ci ñu jël priorité def ko école bi suñ ko defee je pense que piste de solution la parce que en tant que acteur nous sommes tous animés de bonne foi et jàpp naa ne bu ñu toogee waxtaan comme ni ñu ko daan defee at yi ci gannaaw solution dina am. bi ci njëkk mooy sañ-sañu chef de l'État la président mu nommé dindi nit ci poste wala mu affecté keneen ci poste li ñuy ñaawlu rek mooy coow li ko wër mooy. bu fekkee mbiru déficit wala besoin enseignant moo tax ñu daax ko kon day wane ne question bi mu ngi bëgg a lëjal nit ñi donc lu ñu war a régler la donc déficit boobu ak besoin boobu nañu ko régler ñaareelu mbir bi mooy bu fekkente ne mbiru politique la day dellu ci benn recommandation ñun bu ñu am ñu ne école bi nit ñaa ngi ŋàññi naan enseignants yi dañuy politique mais pour ñu dindi politique système bi foog ñu dindee ko ci bopp bi maanaam fan dindee ko ci ministère bi tey bu enseignants yi gisatul ministère buy politique xëy na dina leen encourager bu ñu leen bëggee dindi ci politique ci biir école bi mu mën a yomb donc loolu mooy suñu recommandation bi ñu ciy def. ab drogue bu takku ak i marchandises yi ñuy xeex ci biir réew mi moom la duwaanu Kaolack daal di xëyee tey di ko lakk mu tollook 3 milliards ak juróomi téeméer ak fukki millions ci suñuy koppar. mu bokk ci wàllum cocaïne chanvre indien ay médicaments cigarette ak lii di sachet plastique loolu sax bokk ci xeex gi nga xam ne ñoo ngi koy amal jëmale ko ci lii di contrebande waaye lii di tamit trafic international de stupéfiants. voilà tey dañ fi daje woon am ay marchandises yu ñu doon lakk comme ni ñu koy waxee
yoo xamante ni douane moo si teg loxo marchandise bi nag gis nañ si lu mel ni drogue surtout cocaïne bee ngeen gis ñuy lakk gis nañ si ay médicaments yu baaxul ñu koy wax faux médicaments gis nañ si yeneen xeetu produit yu mel ne ay plastique biñ ko xaymaa nag toll na si 3 milliards 600 millions ak lu teg. ci digg réew mi lii di drogue ak produits yi ñuy aaye dox fi lool surtout ci zone frontalière yi nga xamante ni ne ñoo nekk file ci Kaolack loolu waral ba tax sax autorités yi di ñaax ñi di population bi ngir ñu jàppaleel ñii di waa douane ngir ñu daal di mën a xeex li ni mel. doyul nañ gën a collaborer rek ndax mbir mi mënul nekk combat wu kenn rek combat wu ñëpp la bien évidemment population yi amuñu pouvoir wu jàpp nit mais mun nañu bu ñu gisee koo xam ne kii mu ngi jéem a dugal ci réew mi loo xam ne lii luy yàq la ñu wax ko ñi nga xam ne ñi am nañu pouvoir ak habilitation pour téye leen. yàq drogue ak produits yi ñuy tere te ñi nga xamante ni ñoom la waa division bu Kaolack daal di amal tey moom mooy wone effort yi nga xamante ni ñoom ñi la ñoo ngi koy daal di amal te mu jëm ci xeex lépp li nga xamante ni moo di wàllum trafic de stupéfiants te ki nga xamante ni moom mooy commandant Abdoulaye Sow jiite woon ko. fu mu nekk nii au niveau du bateau ñëpp xam nañ ni port bi lu muy dugal ci dans la commune ñëpp xam nañ tamit aéroport bi lu muy dugal dans la commune ñëpp xam nañ tamit les Dakar Dem Dikk bus Dem Dikk yi lu muy dugal ci commune bi léegi économiquement parlant ñëpp xam nañu ni ça ne va pas lii safuta wax sax ñu wax ko ñi bañ ko wax ñëpp xam nañu ni dëkk bi doxul soo xoolee dëkk bi yëpp mi ngi bëri ay camion yoo xamante ne la plupart d'entre eux bateau bi la ñu daan gel ñu ngi xaar boobu ba léegi yoon bi gudd na ak tamit yoon bi état yoon bu mu nekk nii ak nawet bu ñu nekk nii yoon bi baaxul donc ñu ngi ñaan autorités yi ñu dellu ci seen décision su fekkee dañoo jël décision ne destination Ziguinchor dañ leen bëgg a dunduloo calvaire nañu dellu ci seen leen décision boobu ñu xool comme ça circulation bi destination Casamance mu dellu normal parce que tey jii nii quoi que l'on dise ñëpp a ngi koy yëg ni destination Ziguinchor bi ça ne va pas te ça ne va pas boobu noonu yàlla def na dëkk bi daanaka am na ñoo xamante ne ñoom la yàlla jagleel kaddu ñoo xamante ne suñu waxee xëy naa seen kaddu dina yegg fenn foo xamante ne ñeneen ñi seen bos duñ fa yegg moo tax ñi ñëw tey jii nii di def appel bi nii di crier notre ras-le-bol si la situation actuelle du pays en particulier de la région de Ziguinchor. état bi na bàyyi xel bu baax si décision yooyu nañu ubbiwaat port bi mu dox normal ñu ubbi aéroport bi mu dox normal ku bëgg a jël avion 8 heures nga jëlee ko 8 heures. ku bëgg a jël avion 15 heures nga jëlee ko 15 heures selon sa billet bu nga dagg noonu day tax jeunes yi ñoo xamante ne daanaka tey gisuñu woon dara lu dul nekk au niveau du port ou bien au niveau de l'aéroport di góorgóorlu di daan seen doole di am ne serait-ce que lu ndaw loo xamante ne ñu ngi koy yóbbu seen kër yi tey ji nii su décision bi continuer noonu mu métti ah s'ils n'ont pas l'espoir dañuy dem uti ji feneen parce que seen dañuy jàpp ni suñu morom yi ñu ngi dem ñu ngi yegg te fii su ma fi nekkee daanaka Sénégal y a aucune lueur d'espoir boo xamante ne dina ma permettre ma ne xëy naa xaaral ma patiente nañu tijji port bi mu dox normalement aéroport bi mu dox normalement dem di kii tamit dox normalement